bon tey ñaata dossier la ñu am. ñetti dossier lañu am tey ñetti yëpp si mbirum sàcc la. ñetti sàcc suba teel bii. bref indi leen premier sàcc bi. yow lan exactement nga sàcc. kii de poto sardine la sàcc monsieur le juge. nga ni ma. poto sardine la sàcc de. bref ñaata sardine ñoo nekkoon ci boîte bi. ñetti rek la. te pour soo sam mburu bi la woon sax. nga ni ñetti sardine ñett. bon soit 1 an par sardine. donc 3 ans de prison. te sa mburu moom si say gént nga koy lekkee. ñàkk jom. dégage waay. su ma xamoon sax jël potu ton. bon ku ci topp na dugg. yow nag loo sàcc. kii de tablette nen la sàcc. ñaata nen ñoo nekkoon ci tablette bi. 30. 30. 30 ans de prison. Monsieur le juge pour omelette la woon rek. omelette boobu ci prison bi nga koy defee. ñàkk fayda. dégage waay. yow nag loo sàcc yaakaar naa du tàngal mant de. kon loo sàcc. kii de moom saaku ceeb la sàcc. saaku ceeb. ok. ñaata peppu ceeb ñoo nekkoon ci saak bi. monsieur le juge bëri na de. fii bëri na amu fi. dañuy compter. égale 50 000 peppu ceeb. soit 50 000 ans de prison. maanaam boobaa sama sëtu sët yi fii la ñuy nekk prison. non non pourtant mënoon nga ko arrondir rek monsieur le juge à 10 ans. non. yóbbu leen ko hôpital. mais su yeewee. arrêté naan café si guddi gi loolu day sonal sa rein yi. waaye docteur naka la café bi xamee ne guddi la. café bi xamul dara waaye sa rein yi ñoom xam nañ bu baax. ah bon naka loolu mën a nekkee ndax dañuy yor montre wala luy loolu. lu ëpp loolu la ñuy yor dañuy yor programme bu leer. naka la sama rein yi xamee ni bëccëg la wala guddi la. soo tët loolu day ëpp si sa rein yi day tax ñu sonn lool. waaye damay naan nànk de. ak mu mënti néew loolu day merloo sa rein yi loolu la. ah bon kon sama yaram dafa mer. déet dafa sonn de te mu ngi tàmbali di plaindre. lu mu wax. chef bàyyil naan café si guddi gi. baax na docteur dinaa ko bàyyi. waaw loolu mooy réponse bu baax bi. waaye ndax mën naa naan benn kaas rek tey si guddi. waaw te da nga dof wala et jugal génn sama bureau. mais ni ngeen def naa ko de. mais non t'inquiète pas tactique de ma. mais waay. amoo ambulance ñu. baax na rek léegi kan la kan mën a dóor. ay yow mi ngi nii. ndeysaan. Gaspard kay amul wax. mais Gaspard booy soxor nga de yow kañ na ñu ne la ni di doon di mel ni kii parce que bu la jàppee yaa ngi gis ah. waaw maa ma dégg xool ñun kaf rek quoi ah. ma dëgg sëggal acca pare. waa léegi ñëwaatal baax na amul bàyyi télli rek booy waaw bàyyi nañ foo jëlee lii yow kii naa dafa def kii xanaa def waay
lu instruction moo la fi andi. waaw léegi moom comme nii dañoo bëri léegi foog ma xam sa sant quoi pour mën la sedd ba sedd ko noonu. kan yow kan yow waaw yow lan quoi sa sant moom man waaw yow kan sa sant mais yow sa sant naa la loo ma wax kan yow man waaw mais qu'est-ce qu'il fait lui mais sa sant la la laaj sant wax naa la ko kan ah voilà quoi mais ça voilà quoi yow la kan voilà quoi mais wax nga ko sànq mais sa sant kan yow mais tu te fous de moi quoi dama saa waay amul Ibrahima kan léegi man ma waxoon kan rek kan noonu kan dagg sa bu ñëw baale. salaamaaleykum. waaleykum salaam. def orange money laa bëggoon. ñaata. 5 millions. 5 millions. waaw. ok numéro bi. bismillah. 78. 555. 555. bul juum. waaw juum dafa nak 555. waaw. 55. 55. 55. mais xaaral la 77 c'est effacé. 77. waaw. 5. 5. 5. defal rek. waaw waay 5. jox ko saa yi bàyyi ko lu gën a bàyyi ko. waaw tey saa waaw demal waaw demal. yow fixé laa wax sa papa fixé sa yaay fixé sa maam fixé sa tante fixé sa nijaay fixé sa waa kër yëpp fixé ok sa ñett fixé ñu lekk làmb fixé ñu togg fixé sa xar bi sax fixé jàmbaar waaw ma tëmal la 100 francs fi jàpp suñu jégal ma fi mu ne nii yoruma dara de jàpp si rek amul ma tëmal ma benn yàlla dama pauvre bi bëgg a dee nii yow ñu ñaata ngi effet ngay def nii ñaata nga si gañ ay 3000 francs yooyu noonu parfois lii de joxe ñoo ne yàlla fay jàppaleel ma rek. God have mercy upon us. I'm telling you. Look at my face. naka mu bàyyi. man de gars yi tey lu ma reeree laa bëggoon quoi tey moom dama daanu. billahi wallahi. sa waay reere nga mbële. that's all 3 semaines ngi nii sa waay reeru ma. sa waay du sa gëj naa fa dem. dama doon envoyé léegi xaalis juum envoyé ko ci seen numéro. dégguma de. ma ne dama doon yónnee léegi xaalis. xaalis. waaw ma juum envoyé ko ci seen numéro ma bëggoon nga baal ma rek nga defalaat ma ko ci numéro bi. defal ndànk xaalis bu nga yónnee lan la CFA la wala euro wala uguier wala lan la. sëñ bi CFA laa la yónnee fukki junne 50 000 dama ko doon. fii nga ne yow Sénégal gii nga ne. sëñ bi doo ma jàppale rek parce que dama ko doon envoyé léegi urgent ma juum envoyé ko ci seen numéro doo ma jàppale rek. alhamdulilahi rabbil alamin. sëñ bi. bismillah. sëñ bi doo ma réseau bi moo neexul woon. waaw je comprends mais doo ma jàppale rek nga defalaat ma ko transfert maa ngi koy xaar léegi. ma envoyé waat la ko. waaw nga envoyé ma ko waaw. waa léegi yow ban numéro nga ma ko envoyé sama numéro ñaari numéro laa. waaw mooy numéro bi ma lay woowee nii. bi may woowee nii. waaw ci laa ko yónnee. waaw léegi yow xam nga lan laa la bëgg a laaj ban xeet nga. papa sénégalais laa comme yow doo ma jàppale. ban xeet nga man xam nga man lawbe laa yow lan nga. non man kii laa man jaxanke laa. jaxanke yéen seen famille mosuñu laa wax yow comme nga màgg say bàjjen wala say maam naan la ndeysaan ba nga nekkee xale pour ñun sax doo wér mosoo am feebaru xel. papa doo ma jàppale ndax ki ma koy envoyé urgent la moom ku tëdd feebar moom laa doon yónnee xaalis doo ci jàppale. man mii kii tëdd feebar noonu man maa ko gën a feebar man yéenu ma yow lii nga envoyé nii man biir na ma ni motuma sax ordonnance léegi nag damaa bëgg bul jeexal sa crédit perte nga sa xaalis ba pare bul jeexal sa crédit falaa yam de bugguma débat filtré sama numéro bul ma wooti. ok mais moi la bul ma woo. allo. ay sant naa yàlla jul si nant bi fan
sama téléphone bi heure bi ma ko yoree dugg si réseaux sociaux yi maa ngi gis ay challenge yoo xamante ne booy dañ koo challenge mais bi ma ci gën a neex mooy li ma fi indi xam nga lan la xale bu góor bi nekk si koñ bi dama kaa na bodof te damaa jaral dama koy romb di ko charmer mais du ma xool moo tax ma ñëw ba si yow pour bëgg nga defal ma loo xam daf may topp wëndeelu nga ci moom ma wëndeelu xool nga ko waaw yow xool naa ko xool na ma moom xanaa gisu la bu ma jeexal ak ni may mel nii xanaa gisoo ma man nag wàccum boobu su may mën-mën la sa mën-mën la nopp nit mu nopp nit ngeen nobante loolu su may mën-mën la ba tax na boo jàkkaaroog moom da nga koy nuyu nga xool ko ci bët mu xool la nga ne ko cukkuli cukkuli nga ne ko cukkuli mu nopp ma waaw comme nii ma ko defee da nga xool mu xool ko nga ne ko cukkuli boo ko defee daanaka ci saa si cukkuli sama jinne ñu daw la dina dugg ci moom dina la ba dina gëmee ci àdduna loolu kay demal yaay la cukkuli waaw cukkuli da nga koy xool ne ko cukkuli boo ko nee cukkuli rek moom dina la gis le monde part en couille. ça va grand oui ça va cukkuli God have mercy upon us. yow soxna si est-ce que ça va ma cukkuli boo grand na booma nii mais li nag yow nit ñi dox dem yoonam nga taxaw téye ko naan ay cukkuli la mooy cukkuli grand ko na booma loolu am dox bu bees bu dugg ci réew mi tamit ñu ko sama grand na booma non mais yow tamit soxna si boo grand ay koy sëñ bi moo mën a duul soxna pardon mais soxna si moo la dimbali ma su ma moolee lu sayoon ayow damaa moo pour yow nii ne ngeen def ku romb ngeen naan ko mool ma bu ma romb tee nga naan mool nga di nga xam dégg nga sa bopp bi di mel ni gooñ sa gémmiñ ko gudd gi di ma di tool dégg nga ma sa tubaay ju farax ak sa dàll yi su ma romb tee nga naan mool nga di nga xam ñàkk def fa trop nii ne ngeen di def jamaate te osé allo bébé allo bébé naka mu ça va maa ngi Ousmane comment tu vas na mu naa maa raw maa ngi sant yàlla alhamdulilah yàlla sant yàlla damaa toog bébé mun sama xel mi nekk ci yow instant bi billaahi loolu la kay ana mère bi ak paa bi ñoo ngi fi ñoom ñëpp dañ ci jàmm maa ngi sant yàlla yow bébé je t'aime ok ok ñoo ngi wax bébé ñoom dama moom aussi sax ok dégg naa la sama yaay moo la woo si kanam baax na kii bu ma ko jéppee ci épisode bi weesu dans l'épisode précédent. li ma fi indi xam nga lan la xale bu góor bi nekk si koñ bi dama kaa na bodof te damaa jaral dama koy romb di ko charmer mais du ma xool moo tax ma ñëw ba si yow pour bëgg nga defal ma loo xam daf may topp boo jàkkaaroog moom da nga koy nuyu nga xool ko ci bët mu xool la nga ne ko cukkuli cukkuli God have mercy upon us. yow soxna si est-ce que ça va ma cukkuli ay koy sëñ bi moo mën a duul sëriñ bi yaa mën a fen yow li ma la war xaw ma dangaa tuxu xaw ma dangaa daw yow sëriñ bi li nga def lan nga ko mënee may wax na lekk sama 30 000 waa ñi est-ce que wér na ma ñëw ni la dafa am ku may noba ku ma nopp su ma nee ko cukkali daf may nopp ma dem ba si moom taxaw naan ko cukkali su ma nee ko cukkali ñëpp di ma xool su ne koñ ba ñëpp daf lañ ma teg ndax fu mu tourné ma ne ko cukkali ni ko tey liggéey wax ay softa yow do xaw ma cukkali xaw ma cokkali sama xaalis saa bëgg nga tegaat ko si bi xam nga mën a duur xam nga ni man cukkali ma sa xaalis yow nii laa nan nga ko defee nan nga ko defee dama ne ko cukkali ma dangaa dox loolu ñoom tey da nga koy xool mu xool la nga ne ko cukkali mu xool ko mais xooloon na ma ah non non da ngay bàyyi mu xool nii bu la fixé nii comme ni ma la xoolee lu cukkali boo dee cukkali rek te nag cukkali dina dem jël xolam bi jël ko sa xol boole ko li mu sa xoolul la aywa maa waaw da koo xoolul da ngay jéem a dellu nga xool ko mu xool la nga ne ko cukkali boobaa nag boo ko waxee noobu la après nga ko ñu ko attaqué ma baax na bi fii nga ne nii waaw sama kër xarit la rek fan nga nekk léegi fa nga nekkoon waaw maa ngi baax na waaw dinaa xooloo aujourd'hui aussi c'est ça va yow lan nga nekk di xalaat. baay man de gaan 31 décembre moo nekk sama boy bi quoi yow nag lan ngay xalaat. man na baay sàng bële ñanga tar ak duuti rek lay xalaat. yow dof nga rek yow nit ñi war a xalaat dañuy jàppee suñu wooy
comme daaw nga naan ma ay ñànkatan ak duuti yow wéeroo de. waaw ça va yow. 31 décembre ba mois lay tombeel. yow sax dof nga yow lu tax sax ba léegi nga yow ay waxu dof yow yaa gën a xam ne 31 décembre août la. Yumbal. Remese fisk. Yumbal. Dogal rek xam naa li ngeen du kii moo taxaw. man li ma jaaxal mooy Sénégal 17 millions d'habitants la am 11 millions yi ay femmes lañ 6 millions yi ay hommes lañ góor boo ci laaj gelam mu ne la célibataire la aw ma gel jigéen ñi nag koo ci dem doxaan mu ne la je suis en couple mais dëkk bi bëri na ay faru rab de kaa leen expliqué ñu affaire yi jaaxal na ma de. sama gars yi na nga def yéen ak si jàmm. ah ça va cool baay nice. Maguette balaa doon laaj quoi ban côté la nekk ci Colobane. ah Maguette ba yaa ngi gis mbedd bale ngay séenale. waaw mbedd bale sa ginnaaw. waaw boo ko continuer tout droit. waaw premier virage deuxième virage rek. boo yeggee si deuxième virage rek yaa ngi Maguette. ah d'accord deuxième virage bële. waaw bële ngay séen. ah merci sama gars yi. yéen a baax. sama gars yi. sama téléphone ana sama téléphone sama gaay sama téléphone. Oh my God. allo oui gis nga mel xaaral ma gis naa ko léegi nii laa la génnee tey merci waay merci jërëjëf waa vidéo yi ma di war na doom nga waay bi nga solee sa xartu bi waaw nee naa la nga xaar wax naa la nga xaar baax yow nag lii moo la yàq xaaral damaa jàpp si kanam naa la woo waaw baax na si kanam léegi naa la woo bisous waaw ñaan naa waaye am naa ko mën soxna pardon mais soxna si mool dimbali ma su ma moolee lu sa yoon yow damaa moo pour yow nii ne ngeen def ku romb ngeen naan ko mool na bu ma romb tee nag nga naan mool nga di nga xam dégg nga sa bopp bi di mel ni gooñ sa gémmiñ ko gudd gi di ma di tool dégg nga ma sa tubay ju farax ak sa dàll yi su ma romb tee nag nga naan mool nga di nga xam ñàkk def fa de trop nii ne ngeen di def jamaate te osé allo. ça va maa ngi Ousmane. maa raw. maa ngi sant yàlla. alhamdulilah yàlla sant yàlla damaa toog bébé mun sama xel mi nekk ci yow instant bii billaahi. loolu la kay. ana mère bi paa bi. maa ngi fi. ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla. yow bébé je t'aime. ok. ok ñoom yow bébé ñoom ñoom moom aussi sax. ok dégg naa la. sama yaay ma woo si kanam. baax na. kii du ma ko jéppee. fu ne nga taxaw fa koo taxaw nekk suuf ñëpp laay avertir non ba ma sonal ndax yow yaa ko doxal dimbali ma waay man maa ko doxal yaa dégg man ko je t'aime wala je amoureux dem si dem si guddi yaa ne bébé je t'aime loolu daa tax na bëgg nit waaw mais nit li ngay wax moom lay jàpp waaw man bëgg loolu la wax man nobbu ma ko par force da nga koy nopp nag parce que yow yaa jël mbëggeel dugal ko ci boppam ba pare barki Serigne Fallou Mbacke bu dof dofloo naa defal sama plainte contre X soo defaree plainte contre X yow yaa rombati rek mu yow yaa ko tooñ boy Fall wax di salaata kii boy dama sekkuloo toog moom ay mbëggeel yaa ko ne dama la nopp yow yaa ko wax kii daa ëppoon yaa ko fekk mu toog nga ne ko dama la waay nopp yow waaw yow
bu ko neexee wër fépp parce que yaa dugal mbëggeel si boppam yaa ko topp nanga dama la kon de dugal mbëggeel si bopp nit yomb na je t'aime rek nga ne mbëggeel dugg na yaa ko ne je t'aime yow yaa ko fekk mu toog nga ne ko bébé bébé rek yow na bëgg a def boo xamante ne yow ñëpp dañ koy romb yow nga romb ko ne ko je t'aime kañ day dund dama koy soulager rek moom xamul loolu soulager moom moo la yóbbee lii tey soulager moo la yóbbee lii tey man dama koy soulager rek Dulkat Sacey Dulkat Sacey Dulkat Sacey Jama looy def nii bu rey kii waay kii du sàcc day def tournage kase Hey yow man dama foog ni kii sàcc la den ma xooloon na teel a wax kenn invité wu la fi laa la wax nga ko rey nii indi ñu fi ay problème yow boy fii Sénégal la de si ñu jàppee sàcc te ñu koy yaasalaala man xefe sa ñoo rey nga naan ma ay mais Jamaar lii suñu film la kenn woowu la fi boy man jégalu mais bu ma jaay réew de toppal fële ak sa film nga naan caméraman baal ma coupé Moodu ça va jégalu de dama bëggoon dugal si film bi rek jërëjëf gannaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba mu ca tàkk te bu fekkee abonné go leen da leen ñaan ngeen abonné te ngeen activé cloche de notification bi ñu leen jox di ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf defal ndànk de defal ndànk rek waaw xëccal waaw baax na bu laal la ilaha illallah Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kagia, Fred Kubai, Kangu Kurungba, Paul Kay and their companions suffered the worst horrors of the colonial power, leading to the death of thousands of Kenyans, countless arrests, torture, and massive internment. mais grand da ngay dem ah. waaw day dem càq-càq. mais Baye fooy jëm Baye. waaw Ruqu Jinne laa jëm de. Ruqu Jinne. waaw. mais grand comme que damay door a xëj joxel 2000 ñu dem. yii 2000 bëri na. Ruqu Jinne 700 rek fii rek la soriwul. 700. 700 kay fii soriwul 700 francs. mais xanaa 700 Baye su ma si jox mais Baye du ma mën a fay. non joxel 2000 rek ñu dem Baye. non 2000 bëri na dafal ma 700 rek Ruqu Jinne fii soriwul ah suba teel si. non comme que damay door a xëy mais yéegal mais boo yéegee na nga jafandu bu baax quoi. mais Fall ngelaw li bëri na de noo leen di def ak ngelaw li pour gis yoon bi. ah kon yow yaa ngi gis ah nu ma la ko waxee woon rek teel bu baax a baax te nga jafandu bu dëgër man ba ma demee ba léegi bàyyi laa gën a xolle. jërëjëf gannaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba mu ca tàkk te bu fekkee abonné go leen da leen ñaan ngeen abonné te ngeen activé cloche de notification bi ñu leen jox di ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf